ndawlaay mooy lan mooy secret tabaski ndax jaamu yàlla gu ne dafa am lu tax ñu teg ko waaye ni ko jigéen ñi ñu tege tey lekk yàpp solu noos loolu taxut tabaski jóg tabaski dafa am lu muy confirmation la léegi assemblée générale waxtu nekk sori lu ne am na benn bis boo xam ne ñëppay teew ñu waxtaan ñun nag ñu am feetu korite ak feetu tabaski mooy ñaari feet yi ëpp doole bële mooy feetu tawhid koor feetu tawhid la ndaxte tawhid mooy lan xendu suba ngoon dara duggut ci yow dara génn mooy tawhid ramadan lakk baqari kon nag ku yàlla may nga def la weeru yàlla nga def feet boobu war ngaa feet nag bisam te am sa indépendant ndax xeex nga bakkan ba am victoire ñu feet ko bii nag ñu ne ko feet des motos xam nga feet xam na sama tuddee ko moto moom waaye feet moom du moto rek ma ko moom Ibrahima mi nga xam ne moo jiite tawhid moom moo dikk yoonal sunnaat lii lu tax dafa am tawhid boo xam ne moo ñu des man nga am tawhid du jeex ba nga dikkee tawhid mahaba mu tawhid Ibrahima dafa nekkoon ci tawhid rek yéex a am doom lool ba am doom gëmeew doom ji yàlla bëgg doom ja lool te yàlla moom nangul bokk yow dara ci sa mbëggeel mu ne ko ne moom nag rey ko reyal mbëgg mahaba bi nga xam ne bëgg ma bëgg doom du am tawhid mahaba kon nag ci lañ nekk fii pour bëgg na la yàlla gënal ndeeg bàyyi ak doom ak jëkkër ak lépp ak jabar ak ab yonent ak yépp naa la gënal kon nag yonent bu toogee ak saaba yi ne leen yéen de amul ku ci am ngëm yàlla gu ma sëkk te duur maa la gënal sa bopp ak sa ndey ak sa baay ak nangam xomar na ko yaa ma gënal lépp lu may sama bopp bi ne ko gëma ko xomar na ko yaa ma gënal sama ndey ak sama baay ak sama bopp bi ne ko al aana yaa xumaru xam nga ne kooku ku ne ki ñu bëgg mbëggeel ki ko doon wax waxu jooju ndax yaa xàqu na waxu jooju kon ki la wax waxu jooju mooy kat kooka nag moo bëgg nag mbëggeel koo xam ne mbëggeelu wiitaay la wiitaay kooku nag Ibrahima mu nga xam ne moo ne Ibrahima mu njëkk daf koo wane Ibrahima am deesam dikk dëggal ko fa wallaahi laa tafal li amat billaahi ñaari ahmad amul xam nga kon kii moom bu dikkee dafay tabaski fa ahmadu fardun la jawharun la lan ñu qasam kenn la kenn ko sëdd fa wallaahi maa fil qalbi hasun li xëyri billaahi sama xol bii kenn am benn cër lu mooy rek moom kii kon nag lii lañ bëgg nag tabaski mu ngi commencé foofu nag Ibrahima nag ba mu demee nag doom ji nag mas a gis téeméeri at ak ñaar fukki at nga yore ko ma soo gis doom wax dëgg yàlla bu doon ñu bëgg doom waaye nag la doom jaay kii da nga ko fee bàyyi de maa la ko gën a yàlla da ko Ibrahima rek wan ko da ko rayal si doom ji loolu foofu foofu la commencé mu wax doom ji ne ko man damaa gént sama borom ni ma rey la mu ne ko defal lu neex gis nga bakkan boo ko yaree bakkan bu yaru ci yàlla loo ko sant mu def ko Ismaïla dafa yaru ci yàlla moo tax mu nangu yaay ji yaru ci yàlla moo tax mu ne ko seetal yaay joo xam ne amul mooy benn doom nga ne ko ma rey si doom mu ne reyal lii kon nag Ibrahima yaay jaag doom ji yëpp seen iman mën a sëkk yàlla leen gën a lépp kon nag lii mooy bésëb tabaski ñu ne ba mu koy rey xam nga gars yi dañ ko ñu ne yàlla na ko Jibril dama jël xam foo la koy dañ koy misaal benn àjjana dama jël benn xar bu bakkan Ismaïla dee rek ma effacé tukki àjjana waaye loolu yàlla dana ko di wax dëgg yàlla sori
waaye yow mi tarbiya xam nga ne ba ngay rendi sa bopp yaa ngi bawoon sa bopp mooy dee fekk sa nafsu xalqi moo doon dee nafsu xalqi bi nafsu mi ne bi moo doon dee waaye yow boo doon rey sa bopp boo doon rey sa bopp da nga def nga pare ndax dee nga waaye nag loo ndax loolu neex naa misaal ci kaw nit ñi il faut ñu indi benn léeb boo xamante ni léeb boobu ndeykat bi ba ngay andi ko fi sori na de waaw dégg nga léegi nag kon nag loolu lañ jaar kër kon tabaski ndekk tabaski kon la tax ñu koy def du yàpp wi du duufaay bi du deret ji ndax taqwa ragal yàlla tax moo tax yàlla ne lan yanaala laaha luhuumuha wala dimaa'uha walakin yanaalu at-taqwa minkum du la may yàlla rek yàpp yi du la may yàlla deret ji ak duufaay bi du la may yàlla la lay may yàlla mooy at-taqwa minkum taqwa du ngay gëm la gën a tabaski bi jural ragal yàlla gëm la jural moom moo la jël léegi nag taqwa boobu mën koo def mu am premier degré deuxième ba ci trois ba ci 40 degré xam nga kon nan ko war benn tabaski la kii waaye buñ seeti si saa yi ñu ne yéen tamit rafetal leen seen tabaski ndax bu yowmal qiyaama mooy nekk seen waruwaay yow nag ndax boobaa nga lay ñaar fukki xar sa dund bi wala fanweer wala ñeent fukki xar bu yowmal qiyaama da ngay nekk ñeent fukki nit ñu def ñeent fukki xar ku ne war benn war wala xam nga lu xam nga nit ñi doo war a newal loolu xam nga loolu moo yaa war a seetlu man de xamul lu ma def waaye nag buy ci xaari bi ñoom xam nañu taqwa bi nga xam ne moom nga yefaloon rafetal sa taqwa bi ragal yàlla mu gën a yokkaat diwén ren yokku diwén walaay boo yomal kaam da nga am war waaye boo xamante ni day gaaw lool fii mooy man daal foofu laa gis mooy jàllekaay bi waaye nag yàpp wi yaakaar naa nañu ko dekkalaat fi mu ne ko di ko indi fële dafay xaral place ba sax da koy xaral de bu ko def moo tax gis nga lii nag taqwa bii nga xam ne di kii ndekkee man liñ may tabaskiloo yëpp sama xar mii nga ne man sama xar mi ndekkee na ma nekkee na ma xar mi na ma amee droit rey ko teg ko taal lakk ko sama borom noonu la amee droit rey ma lakk ma muy tëb nga xool xottal sa doom yi ñu ne ngeen sol yëre yu bees ki mooy melokaanu bees melokaanu yéeg bu bees nga xam ne mooy yëre yu bees mooy melokaanu àddina bi nga nekkoon da ko suñu fële sol yëre yu bees tàq ngëm yàlla boo xam ne dafa bees tàq loolu na mu de waaye na nga dem lépp yëf yi jàmbur ca marché ba bu yom boo paare boo nga naa borom waaye léegi bu ne wax nañ ko nekk nekkoon waxuma waxuñ boobu de te nag ñun damaa bëgg ñun xam nga dafa dañu waroon jàngal nit ñi li tax ñuy def fii tabaski dañ ci bëgg de waaye déedéet léegi te kat gis nga bu ma ci wéyee tabaski soo mënul bàyyi bu lebi xar dëkkee éqal li gën ci yëf yi mooy ragal jàngal ma aya la ñuy naan waaw maanaam daw bu leb ay xar dëkkee ay daw li gën ci yëf yi mooy ragal ak jàngal ma aya lan yen laaw loolu yàlla kon nag lépp xaru jàmbur rey koy ak sa waa kër dëkkee daw waxuma ko wala ba am na yoo xam ne dañuy sàcc tabaski fii am na yoo xam ne boo demee dara fi ne ñu ngi sàcc te dañuy tabaski de loolu yëpp waxuma kon nag taqwaan def waaw lan mooy résultat bi léegi mooy kon ragal yàlla moo tax ñuy tabaski confirmation ñu ne waaw lu tax na léegi ñu tànn xar béy nag gëléem loolu lañu tànn tabaski waaw gëléem ak xar gëléem ak nag la ñu réy xar a ko gën la ñuy réy béy ko gën waaw lii est-ce que ci xel mun naa xalaat ni waaw léegi dëgg yàlla nag boo ko defoon moom mën ngaa ca waa kon yëpp mën na ci lekk mbay si moom boo ko defee moom ak sama kër boo ko kii waaye déedéet du xar lañ wax ak nag ak bëy bi ak jikko yi lañ wax jikko ñeenti yii la ñuy rey ci nit ki ndaxte nit lañ bëgg mott jikkoy xar mooy yambar teyam ndax boo amee tool wala nga am bureau wala nga am société wala nga am liggéey
tayal ndax dana sotti moo tax jikko ji ñu gën a bëgg nga rey ko mooy jikkoy tayal moo gën jikko yépp jikkoy kon jikkoy lañ wax rayal jikkoy xar moo gën jikko rey ndaxte moom bu jikko bi bu réglé yeneen jikko yëpp mën na rek waaye yabar tayal di sottal dara ci nga xar fi ne xar boo xar ma nga yafar ba mu dikk ba nga dikk sa oto fekk mu ngi ci buntu gaaras dañ la koy dàqal de waaye moom di yokk sa dañ dikk acc nga doogoo mu dugg sa gaaras dafa yama rek waaw kon nag jikkoy xar jooju na nga koy rey ñu ne bu si fekkee ñu ne bëy luy bëy man ngaa am activité mën a liggéey ni Sénégalais yi waaye mën a yàq ni bëy xam nga ñun dañu tabaskee bëy te mën a yàq lañ bëgg wax sa jikkoy liggéey yàq ko moytu ko mën a yàq jikkoy mën a yàq moom nga war a gën a mën a moo ëpp doole gannaaw tayal soo yëngatoo ba liggéey bu ci teg mën a yàq Sénégalais yi ak ñu mën a liggéey waaye ak ñu mën a yàq lu ñu liggéey yëpp yàq ko ci xew jikkoy béy nag dañ ko rek ñu ne dañuy def fête de mouton lañ defe demul fête de nga xam ne mooy fête de xama ba yi ñu nga tuddee léegi ñu ne waa kon nag moo ñaaw bëggi foqale ñaaw bëggi baaxul ci nit ci nga coole léegi yëpp ñaaw bëggi rek ñaaw bëggee ci loolu nag yaa xam góor la yaa xam jigéen la yaa xam mag la yaa xam politicien la politicien bu ñaaw bëgg sax du jot réew ndaxte ñaaw bëgg ci lay def ba yàqal boppam politique wilaaya nga dikki fii naan man sëriñ ñaaw bëggee pour ñu def na sëriñ ñaaw bëggee moo gën a bon gannaaw yëpp ñaaw bëggee moom moo yàqaloon Xaaroona moo yàqaloon da nga maam fi nga xamante ne mooy Saamiri moo yàqoon boo jógee ñaaw bëgg yëpp ñu yàqule yow leen nasaraan yi yonent bi nekkul yëwul ñaaw bëgg la may yàlla doo ko utal paas kon nag ñaaw bëggee moom la nag ngay xay sàmmi ba ngoon jot su daggee guddi gi dem ci toolu jàmbur yi lekk kon ñaaw bëggee la di koy ñaaw bëggee lañ koy kon loolu lañu wax ñu ne luy gëléem rëy moom moo gën a mot di koy rëy moo reyoon Iblis maa ko gën c'est wa isaa xelam irkoon laa yekkoon moo tax gëléem kenn ku ne ba nga xamante ni la nga bañoon gëléem dafa bañ ñu ne gëléem rukkoon mu ne maa lànk moo tax gëléem buñ koy sëf ni ko uj mu wàcc ci suuf ñu teg ko na ko uj mu jox kon nag jikkoy rëy moom itam ñeenti jikko yi su fekkente ne rey nga leen mooy ñeenti jikko yi gën a garaaw ci nit boo reyee ñeenti jikko yi te nag léegi kon mën ngaa rey xar mi réalité bëy wa réalité nag wa ak gëlëm ka moo jikko yii yëpp nga fexe rey ko rek mën ngaa bañ a tabaski sax te rey leen léegi mën a rey yi ko amul tabaski te rey yi yaa ëpp doole ñi nga xam ne ñoo rey tabaski ndaxte moom kon nag lii moom mooy bisab tabaski dafa bari yi nga xam ne moo ci aju waaye daal en tout cas ñu dem moom la ci Baay Ñas def auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim allahumma salli ala sayyidina Muhammadil fatima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratil mustaqim wa ala alihi qadri miqdaaril azim yaa himmat Cheikh udlana baatal mahdari wal ta'atufi bi nasratin tansil kon mbokk yi xutba bi Baay moo ko def ci xeerul adha dañ ko firi ndax ci yor lañ koy faral di rey bañ ko tuddee ba tey hadiya waaye ñaari tabaski dafa am rey ci biti ak rey ci biir rey ci biti mooy ba nga dàq sa biti yi rey ci biir mooy ba nga dàq sa biir yi bii nag moo tax bii moom man nga ko reyee foo nekk waaye ba demoon ci bay ci xel nga koy rey ji mooy hadiyu ci kaabar nga koy defee ndaxte foofu moom fa nga mën a reyee sa ba hadiyu bi
moo tax foofu hadiyu lañ ko au lieu ko tabaski ñu tudd ko hadiyu mooy tax mooy suñu njub lii mooy indi ñu tuddee suñu borom suñu ñu tuddee ko adha bala ñu tuddee ko hadiyu ndaxte bii moom man ngaa tarbiya fu nekk day fokkat waaye nag am na foo xam ne boo bëggee mu gore foofu rek lay rey ko koy rey ci baytu xatiq bi nga xamante ne mooy bu gore bismillahi rahmaani rahim bàyyi ne alhamdu lillahi laaw ko moom kan mooy laawu almun'imu mooy xéewalkat ba almutafadilu mooy ëppalante ngëneel bi nawaale ci may yàlla yu jox ngëneel yu bari alwaahidu al ahadu xoola bàyyi ñu ko def au lieu mu ne al ahadu wal waahidu waaye ñun comme ñun ci bi tey nekk mu ne al waahidu mooy waahidi foo déggee waahidi rek mooy fa turwa bennoo ak meloo mooy nekk waahidi al ahadu mooy kenn mooy meloom nekk ci kenn ka kon nag mooy waahidu mooy ahad cey lii waxi bàyyi dafa nekk wax yoo xamante ni lépp xam nga sax dañ ko mën a jeexal ci yam biir ndaxte xanaa ñu dem al mutajalli mooy kay feeñee bil jamaali ca taaram ba fan la ci feeñ fi saayil ayaami ci mboolem bëccëg gi wala yaay li ak guddi mu ca def ci jëli xawlam arab da yow ak laylu moom mooy tëjale jamaalam ba taaram ba ca bëccëg ya ak ci guddi mu ci ko ci tëjale te xam nga ne yow mu bëccëg mooy kan mooy kii daw ca saayu buñ ne laylu mooy kan mooy kay daw ca biti ca baat bi buñ ne guddi rek mooy loo mënta teg bët buñ ne bëccëg mooy loo mënta teg bët lii ma leen di wax nag damaa bëgg bu mu yéen itam lu ngeen bëgg nag ngeen bëgg a xaw ba ca idée xanaa sama joxeñee tuuti nag xanaa day xale war ngaa xam nag xanaa war ngaa xam nag tuuti li ma xaw nag nan mooy bëccëg bu xam nga déglu li wax waa kay kon nag buñ ne bëccëg feeñee ko ay kan la guddi feeñee ko mooy feeñee ko ay kan kon nag kenn da nga fa nekk de feeñ ni nii may guddi feeñ ni may bëccëg te mooy bés kat alxanaan ki nga xam ne mooy ko xam ne daf ñoo bëgg lool almanaan mooy xewalkat ba ma bàyyi nan lay defalee loolu bil ijaadi ca xam nga wa tawaalil imdaadi ak toppalanteeg may ga xam nga xam ak may loolu ci la defee ko nag ijaat ak imdaat ñoo fi nekk xam gi ak may kañ may xam nga kon nag wu jóot bi mooy xam gi moo jóot bi mooy kañ may xam gi moom nag mooy def lii laa ilaha illallah kon nag nu mu ko defee bitaa imdaat alhayu alqayumu ci moom dong mooy dund alqayum moom dong fi taxaw ñaar taxaw fi al googu loolu ko firi aw di tawhid ñun suñ dund gi xalaqal mawta wal hayaat su fekkoon ni kon nag dundam gi suñu kon yàlla dund day dee waaye ñun suñ dund gi connexion la waaye dund ak xaq moom mooy ayu mooy xëyum te nag boo déggee nag wax yu xëyum moom moo nekk da xëyu ci bu tool da xëyum ci biti numéro 2 rek kat moo dikk rek dund ndax roo gis nga ko déedéet xëyoom ki taxaw ni gisoo ko ndax gisoo ko kay mi ngi nii ñoo kon nag dund ga moom la ki nga xam ne moom nga xool ci biti moom la mooy kan alhaadi mooy ke jubbanti ñi teg leen ila sabili rasaadi jëm ci yoonu njub moo leen teg ci yoonu rëpp almuidu mooy ka delloo yëf yëpp moom moo jël mbiri bagage yi delloo ko fa nga xamante ne fa la bàyyi ko
wa huwa moom huwa alxafooru alwadud moom mooy balekat bi mooy borom mbëggeel ko sol arsi moom aras almajid gu tëdd ga moom huwa mbaa dégg nga li ma wax de mooy xafoor ndaxte moom mooy xam nga damaa bëgg ñu xam tawhid xam nga yàlla xàqu dana fi taxaw borom bàkkaar taxaw ak bàkkaar bi ñett loolu dana ko nangu ki ñu jox nag nga xam ne moom moo taxaw dina moo yore rek kii rek lu kan la mooy ki mën a boole ñaari doomu tànk kooka nag moo dikk nag mooy huwa mooy kafooru mooy wadoodu te mooy borom xaras gu réy gi mooy kan xarsul ma jiit xam nga léegi xarsu dafa am ay xaras moo tax moo tudd ko xuruusul xaqiiqa yi dañu am ay xaras yooyu nag bañ dajee kenn ku ne nekk xaras dafa am benn xaras boo xam ne mooy xaras googa nag moom waa ji moom xarasul ma jiit boobu xarasul ma jiit ki may wax nii moom sol arsil ma jiit laa ilaha illa allah sol arsil ma jiit fa qaala moo wax ne lima yuridu su ko defee nag maanaam faalun koy da ko yàq fi faalun la war nekk da ko yàq ne faqaalun de faalun lima yuridu mooy def lu mu namm rek moom lu mu bëgg xam nga nit ñi innama amruhu isa arada shay'an an yàqaloo kun fee ko dégg la de laahu amroom ba su bëggee dara moom amroom waxu laahu moo bëgg de moom amroom ba buy bëgg dara rek day bëgg sëy rek mu nekk sëy amroom ba mbiram yàlla xa amroom ba suy bëgg sëy rek nekk sëy amroom laahu su bëggee sëy mooy li ma wax baatu arrière sax tuuti xoolal am doom bi su bëggee sëy u nii mooy nekk sëy bi waaye moom dafa laaw da nekk déedéet am romb buy bëgg dara rek day nekk peut-être ñu ne kun fa yëkkun déedéet ba mu ko bëggee rek la nekk loola ba mu bëggee nekk lu mu bëgg nekk rek nekk loola inama amro isaar moo tax gis nga firi yomb na inama amro moom yàlla bu bëggee dara waxul loolu de amroom laahu wax laahu amroom ba laahu nag mooy kan amroom mooy kan su bëggee sëy an nag kan la waay yi leer na de leeragul ci yow waaye leer na ci yow leeragul ci yow amroom laahu ba laahu mooy ma déglu laahu la amru mooy jëmmi ji nga xam ne ci yi xamale xam yi mooy amru laahi mbiram ma laahu mbiram ma lu mbëgg mbir mu mbëgg mbir rek mu daal ko ci amal kon dégg na ko leer na léegi waaw kay ngi dem kon nag faalun mooy def li ma yóbbu allahu akbaru moo gën a ponkale min kulli kabir te kibir képp koo xam ne yaa ngay ngande laaxu la gën a ngande nga kii gis nga seetal bi tël yi rek kon ki taxaw di wax lii kan la kii nga xamante ni mooy ahmad bi moom moo dikk ne benn ponk rek moom nekk moo tax ba mu nekkee fële tudd fa Ibrahima dafa uutu da nga ko uutu waaye nag dëgg nga xamante ni mooy ki ne allahu akbar kooku dëgg nag mooy siddiqul akbar moo wax jooju allahu akbar min kulli kabir wa huwa xamuloo ko ba tey moom lay présenté alhakim mooy ku xereñti alqadir mooy ki mën lépp xereñ mooy lan seetal fii nii seetal ni daje nii
téléphone yaa ngi nii xereñ yi def xereñ lépp ay hikmatu moo fi jaar ay xereñ mooy koo xam ne man ngaa defal lépp mu taxawul dara yàqu la sa morom te xamaantul léegi li ma hikmatu foo déggee hikmatu rek mooy takk bi yéenul kiyaar yi nekkite fi ñu nekkee ci xereñ la nekkee ma nga xamee ca kii nag moo nekk hakim moo man lu nekk moo tax nag ci développement bi waxtu nekk rek loo gis tey ci développement am na lu ko gën a fort li gën di ci kanam fii ni nii ni ñuy wax évoluer mbir maa gën ci kanam xanaa xamoo ne fii ni nii di nga fi ngeen ton ci xam-xamu technologie fii nii ak informatique am na xale yu judd si fii nii buñ dikkee dañ lay jàngal informatique ndax lu tax wa kullu qarnin naajimin fi samanin fa huwa sabihu samani la ci bada kalaas bu juddu ci jamono bu ne day niroog kalaas ba niroog jamono xam nga bu njëkkoon xamuñu woon luy ordinateur xamuñu woon luy télévision waaye tey bi nga xam ne yàlla indi na ko indi na doom yoo xam ne ay sénégalais tey ñu di nga maam lépp loo xam ne indi na borom xel yoo xam ne màcc nañ pour mën a rek li nga xamante ni mooy matière di génn desi waxtu bu nekk am na xel yoo xam ne day màcc man liggéey nga xam ne moo tax moom loolu hikmatu bi moo ko indi seetal ordinateur bi njëkkoon nañ ko defal benn machine bu rëy ci kaw fii waaye fii ne dañ ko defal lu tuuti léegi tableau tuuti tablette bu ndaw nga yor ci soo paree raf sa saak dugal sa kii du moom moo fi nekk nii am na luy ñëw si yoo xam ne ci mooy gën a force ak gis nga dañ dem ba léegi matériel boo xamante ni doo toog di tàppi nii da ngay toog waxtu si laame rek machine bi di tàppi li nga wax waaw ngay wax rek baat yi ngay wax rek baat yi la lay jël leen bismillahi rahmani léegi moom ni nga koy waxee rek la koy tàppee booy leen nga jëkki gis ko li ma wax kon lépp nag moom hikmatu bi mooy daw ahmadu maa ngi koy sant subhanahu set na ci ahmadum nga wa askuruhu maa ngi koy jaaraamal foo dégg hamdu saat la mooy dangaa jël sa jëmm ji dàq ko jox ko def ko jëmm boobaa da ngay nekk abdu moom mu nekk hamdu sukkur nag mooy na nga dikk rek lam la sant jëfee ko nga di ko jëfandikoo loolu mooy sukkur mooy i'malu ala Daawuda waaye doo toog naan jërëjëf yi tey damaa dégg benn waay boo xam ne mi ngi wax ci bàyyi ba pare ma demoon mu pare jërëjëfee bàyyi ma ne waaye yow xam-xam ne yaa ngi dox xam-xam yëpp nga pare jërëjëfee bàyyi lu mu jëf maa lu mu jëf yow xam lu ko jëf ki ngay woote nag maa ni fa ngi ma xaw déet bàyyi loo déggul ma wax bul ko xeen kon nag ahmadu subhanahu wa askuru waasadu maa ngi seede man mii di jàng xuddu bi te bàyyi ko def annahu ne moom hoo rabbu samawaati mooy rabbu ci asamaan yi wal arti ak suuf si wa rabbul alamin ñett yëpp moo ko doon moom kuwa mooy rëbb fële mooy rëbb fële si ko de ndaxte moom kenn ku ci nekk moo la liggéey si liggéey kon nag benn rëbb fi nekk sel boo dee fa ne mooy allahu fi sama mooy laahu fil ard nga dikkaat fii ñu ne mooy rëbb fi sama mooy rëbb fil ard seetal ñaari nit ñi këre moo tax buñ ñëwee ci pays sifaat ya foofa benn sifa moom sifa foo fekk sifa rek moom kenn ko moom waaye foo fekk nag ki nga xamante ni mooy rubo biir bi moo xam ci asamaan suuf ak ci diggante bi moo ko moom kon nag bul jaawale moom yi allahu moom sifaat melokaan yi mooy jikko yaat yooyu rëbb nag moom nag jëmm yi nga xam ne mooy yare kañ rëbboo ko moom nag moo xam luñ jëmmal fu mu mën a jëmmalee ak luñ ko jëmmalee ci asamaan ak suuf ak ci diggante bi kon nag seedal moom mooy rëbbu samawaat wa rabbul ard wa rabbul alamin xaalam yépp moom mii la ñaat la ñett wala hoo moom ndongo moom
alkibriyaayu ngande gi takkabu moo ko moom fi samawaat ci asamaan ànd ak suuf boo diggee ponkal ndaxte ruu mas nga gis ruu gu rëy ponkal kenn rek mooy ponkal boo ko fekkee ci kaw mooy ponkal boo ko fekkee fii mooy ponkal moo tax fu la ñu ne ko jibriilu fii ñu ne ko jismu wala jëbarut moo tax nit ñàkk xam ne rek taxawaay bi rek la jibril su ko defee nag yow doo xam ne nag waaye jibril tey lu ma amati soxla ci asamaan jibril la ngi fii jibril pare na pare liggéey fi ñun fii la nekk moo tax nag fi ni nii tey fa ngay séenoo jibril ak fi jibril dikkee dafa juyoo moo tax bàyyi na ko waaw bañ na ko bàyyi waaw jibril moom jibril moom nu mooy jëlee wax yi tey da ko andi yonent bàyyi na balaa ngay laaj loolu da ngay laaj ko jibril xam nga léegi ndax dëgg yàlla dafa jaar laaj yonent boo gën a jege yàlla jibril da jëli cam da ko jox xam nga loolu naqare naa laaj bi waaye soo xamoon nag ne tey biñ dikkee fii ponkal mii mooy jëbarut bi ndax xel mën naa jot te jox ko dara kon nag kan moo taxaw fii waaye war ngaa xam ne bu ñu waxee war ngaa xam ne fu ñu waxee kii rek kon nag moom kibriyaa fi samaawaati wal ardi wa huwa moom huwa mii ala si moom dong moo webu ala ki moo xam ne wax dëgg de moo tax kenn yebu ko rafa darajaat moo yëkkati daraja yi daraja koo dégg mu ne darajaam yëkkatiku na moo xam buur la moo xam waliyu la moom bu la waaw bu la moom huwa bu la yëkkatoon dañ la xam huwa ku mu yëkkatoon da nga nekk buur da nga nekk waliyu da nga nekk ponk kon nag mooy yëkkati mooy borom daraja mooy yëkkati daraja sol xaras moom xaras moo ko moom wa in min shay'in amul dara illaa yusabbihu lu may ma ngay sàbbalee bi hamdi ci hamdoom ga hamdoom fu ga loo fi gis boo xamee ba xamul maa nga naan subhanallah fu nga ko defee ci hamdoom ga waaye dafa am loo xam ne yéen na gars yi nag gima leen ma rek gima leen ma kat ndey xari dencal bu fekk rek xam na ko dencal bu pare moo ko hamdoom ba te walay xam dëgg amul lu ci sàbbale ko lépp waaye nag yàlla leex na walakin la taf ko li ko am xam ne ni ñuy sàbbalee puisque yow ni ngay sàbbalee ak ni xar di sàbbalee ak ni bëy di sàbbalee ak ni nag sàbbalee ak li yàlla bind yëpp kenn ku ne muy sàbbalee bokk na mooy ñu dem tas bi ñun nag ñoo am tas bi boo xam ne ñuy bokkale waaye lu yàlla bind lu nit moom benn ci ko la am te kat benn nga ne ko jamaal yaa jamaal wala yaa jalaal wala yaa kamaal ñett yi rek moo fi nekk yaa jaliilu kaane ak yu mel na ko moom dañuy xat jalaal lu mu sikkaree ndax sikkaree beneen sikkar bu jalaal fu mu jëlee jalaal fu mu jëlee wex xattam gi ci moom sukkar yaa jamaal léegi kon nag fu mu jëlee jamaalam gi ci moom ba mu jeex nag ba mu jeex li ci des yëpp c'est rek ba mu dem kenn ku ci ne yaa ngay def tas bi mënoo def tas bi mukk lu ma soom nga jaar def sa tas bi laa ilaha illa in min shay'in amul dara gis nga ko arab du xuur ci waxin amul dara lu ñu ne sëy ula gis nga fi ne lii bu defuloon tas bi du bind gis nga yëpp buñ defuloon tas bi duñ ans waa ji ne mbel nii su defuloon tas bi du jàngale ñi nga xam ne ñooy déglu du jàngale suñ leen defuloon tas bi duñ déglu kon nag amul dara ilaa yusabbihu bihamdi waaye dégg ma bàyyi ñëw wa maa yaqiluhaa du xam tàmbal ba nag ilal xaalimoon lu mooy xaarifiina yi la xaarifiina mooy xaalimoon yi ña xam dong ñoo xam sàbbal nam demee léegi nag xoole boo déglu rek oto bi nga dégg ma nga naan bii vitesse de 1 2 3 vitesse 4 loolu dégg rek ma ngi ca sàbbal
moo tax nag ñenn ñi xam ne xamul ñu bëgg a dugg ci waaw xam nga lu bëy xam nga lu xar bi wax xam nga lu bëy wax xam nga lu picc wax loolu yow mën ngaa dugg foofu yow xamal rek xamal fi nga mën a yem rek am na ñoo ne xam foo lañ bëgg a dugg ci loolu mënut leen kon nag yow yaa xamut de waaye moom mi nga xam ne mooy sàbbal ma ngi ci sàbbalam nga doxu ci ñu ne woo foofu ko kulli si elmi tiim ne képp ko am xam-xam xaalimal ko gën a xam ku ne jàng na ak lu nit am xam-xam am na ko la gën a xam léegi nag bu fekkente ne yow nga jàpp ne kon yaa gën a xam ñëpp xay dikk na boo gisee ñu ne mujj ak jamono léegi nag mujj ak jamono kenn ku ne wa ijaaba ku si na yi ku ne rek sama xalaat moom a doy yi nga fi ni divisé nañu seet lañu ci xel démocrate rek la gëm man kay libéral rek laa gëm ñi ne socialisme ñi ne man républicain xam luy républicain ma xamul cam waay yéen a bon fi ngeen nekk waay dangaa war a xam fi nga xam ne boo mu fixé foo mooy fixé ku xam rek am na ku la féete kaw ci xam-xam boo demee ci xam-xam technique yëpp boo demee ci xam-xam yëpp xam-xam boo xam rek am na ku la gën a féete kaw waaye nag tey jamono bii nga toog ab dof tey kenn mënut a def say dox ci yàlla ci jaar ci man yaa dof woo foo ko kulli si alimul waaw ndax moom ne xam na amu koo féete kaw man de xaw ma ko wax dëgg yàlla waaye xam naa ne xam na ko féete kaw moo tax fii ku fi dugg dee bàkku xamuloo kër gi di kër bàkku fii kër ak déedéet kër ak dikk xam na yow dootoo ci tur mukk maa leen gën a xam doo ko ñemee tudde taata woo foo ko kulli si elmi Cheikh Ibrahima ko inde subhanallah laahu set na cay bàyyi gas seetal malaaka yi mi ngi commencé xutba bàyyi ni xutba bi de xam nga fu xutba commencé malaaka yi mi nga xam ne dara amut mooy alamu leeret ñu luy seen luy lan la ñu sàbbale laahu set na bàyyi and na ci ëtt malaaka yi ñu ngi nii toog ci jullekaay bi subhanallah léegi nag xaalamul arwaax wàcc xaalamul asbaax ñu ne usjudoo li aadama kon xam nga ne nangu leen ne fii mooy seen dëkkuwaay tey yéen ruux yi fii tey bàyyi ko ñu ngi fii fi ngeen dëkk tey léegi nag aadama ba yëpp wàccee mu jëmoo leen di kenn mu xool nag tur bi benn tur bi ak tur yi mu ne alhamdulillah aadama mboolem sàbbalam yëpp si kër bi wirdaam yëpp wirda malaaka yi mooy subhanallah wirda aadama mooy alhamdulillah ba àddina tukki booy maa ngi lay làmb de alhamdulillah xoolal de léegi nag bañ dikkee aadama loolu moo doon wirda seetal boo gisee nag wirde bi nga xam ne mooy wirde bi ñuy indil ñun wirde bi yëpp lay dugg ci biir wirde tijaani bi li ci biir kenn mu ko wax léegi nag bañ dikkee ba jamonoy noo léegi nag juróomi wali yu yàlla yu magoon diggante Idris ak noo juróomi wali yooyu nag gannaaw bi li bëgg a xew Sénégal yàlla ci yàlla musal kenn ku ne ñu dikk ne ñii ñoo doon seen yàlla ay bàyyi wuddan suwaa yàqos yawq nasr juróomi wali yu lañ woon boo demee doomatu jëndal boo demee saba yi boo demee yaman yooyu ci lañ sédd ko ay kër kilifa lañu bañ demee diggante noo ak ki xam nga ak Idris man a junne at ñu dem nag ba mu yàgg ba ci sët yi sëfisaan saytaan di ko ñii seen yàlla maam bàyyi yooyu maam yàlla ñoo comme li ma ko xew Sénégal tey Sénégal gëm nañ wala yi gëm koo xamante ni yàlla na yàlla musal ñun ñii ñoo ci xawtane waaye suñ doom yi ba ñu dem na gëm na ne ku dem ba gëm na sëriñ mooy yàlla yaa ngi koy dégg suñ doom yaa ngi koy dégg waxuñ ci dara fa ma jëm mooy toog ne sëriñ mooy yàlla noo nag dikk waaw bàyyi ba natta ko natta ko nattee noo ne
ba mu dikkee nag fekk nag laa ilaha illallah laa ila déedéet benn laaw fi am déedéet waxu leen dëgg lu dëgg benn laaw rek ma am laaw rek moo fi am laa ilaha illallah moo tax fii mooy itam moo di wir daal laa ilaha illallah laa ilaha illallah laa ilaha illallah laa ilaha illallah loolu la noo dikk na kon nag bàyyi na subhanallah walhamdulillah wa laa ilaha illallah wallahu akbar wallahu akbar Ibrahima dikk na moom itam fekk jamono Namruud kenn ku ne maay borom daraje xam nga tey Sénégal léegi ko xamal ne fii am na xaalis mu ko gisee mu ngi ci diw tabax na nangam ba dëkk tabax ci kawam immeuble yi jamono boobu kër gu nekk ku la gën a rëy këram bëri xaalis moo lay gën a tabax këram bi gën a rëy Ibrahima la dikk na fekk ne këram mu ne déet allahu akbar benn ponkal fi am ne benn allahu rek mooy akbar seetal kon seetal malaaka bi ku doon sàmba du laahu aadama kum di ko sàmba laahu noo kum di ko du laahu caaxaan mooy Ibrahima di kum di ko du laahu kon laahu rek fi nekk lii mooy tawhid kon nag loo fi de tawhid la ñuy indi ñoom ñëpp ci xeet tawhid allahu akbar allahu akbar kon nag lii muy lan kon bàyyi indi na ko ci indi nañu xut boo xamante ni jaaral nañu fi xam ne mooy jaaru gaa yi léegi nag ko ci tegee kee xam ne boo tawhid afaan nga xam ne buy ñeenti tawhid baax na tawhid awalu aaxiru saahir baax na waaye tawhid yooyu yëpp day dikk na yàqu lu ko yàqu mooy tawhid afaan mooy nangu ne jëf yi kenn ko jëf ak të moo tax yonent Yàlla Muhammad ba mu dikkee moom laa hawla wala quwwata illa billah yee kenn amul pexe kenn amul kàttan laahu rek ma am pexe kàttan kon ndax am na ko du laahu lii yëpp laahu kon nag gis nga fii mooy tawhid moo tax salaatu tasbih duñ ci boole bii xaw ma la tax boole woon ko ca waaye bii nag ñeent yi la bu ñu def salaatu tasbih boo demee salaatu tasbih nga dégg ñu wax ci salaatu tasbih ci ñeent yi nga koy def waaye nag fii nag mooy tawhid afaan bi nag ba ngay ñëw kenn amul pexe kenn amul kàttan laaw moom pexe kàttan tey soo gëmu doon bii ne laaw rek am ñu ñëw ñu jëf nga ne jëf yi diw moom a liggéey diw moom a def nangam kon yàq nga si liggéey léegi xam kon tawhid afaan moo gën a sensible moo gën a jafe régler ko ndax dara xew nga jël delloo ko yàlla ndax yomb na yombul de il faut que sa xel daw te ka da ngay ponkal moo ko def de ponkal lool waaye bu natt amee rek mu caalis waaw lii kay leen ci yàq lii kay leen ci yàq léegi gis nga fi ñoo la gën a bëgg a takk téere ñoo la gën a bëgg a sangu ñoo la bëgg di nga maam naa nga mustaay ndaxte boo demee ci seen place lii boo ko dangay defee daa nga mucc rek lii boo ko defee am xiwal rek moo fi nekk wax waaye waxtaane yàlla yi kese bariwul de kon nag ñu ne ko li nga ñaan ñu duyal la ci lu mu ne min ama alima lu fees sa xam-xam ba lu toll nag loolu dafa loo ko takk bërëb waa dama alima ak lu tax ne nombre li nga xam wala séddata alima ak lu toll nag poids bi nga xam ne ci ne moom nga xam lii de lu fees sa xam-xam ba ak li nga am ci xam-xam ak poids ba lu toll nag loolu dafa loo ko ci takk bërëb ashadu maa ngi seede sahaad nag ñun mi ko waxee ñun sahaada bi ñu def ñun sahaada moom xaalis moo ko man waxuma ma cóob de waxuma cóob ma cóob mënut def mu sahaada seede mooy lan maa seede maa gis naa ne xam ne yàlla mii loolu mooy sahaada ashadu seede naa gis naa an ne laa ilaa amul benn laahu illa laahu lu ma la wax doo seet naa loolu nangu naa ko moom ndaxte boo demee ñeenti juróomi jaar yi foo dem ndax gis fa gudd laahu kon nag lii ba nga gëmee nag malaaka ya aadama noo ibrahima muhammad fii nag boo fi jaaree nag dëgg yàlla fi nga mën a xam ne dëgg yàlla laahu rek moo fi nekk kon nag
doo ko waxee ci wax xisa bu neex ak xutba bu neex da nga war a xam nag li nga wax li lu wér kon nag ashhadu an laa ilaaha illallaah wahdahu moom dong laa sharika lahu amul comme fi bokk dara yàlla waxu ne doo bokkaale waaye bokk ma fi kenn la wax bokk ma fi kenn waaw lii moom dem xaarifi dañu dutta ndax ñi xam ne nekkul aarif bokk ma fi kenn ma rekk fi nekk te billaahi loolu balaa ngay xam bu tey nekkam nga xam nga yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak Seydina Aliyu dañoo toog mu ne ko yaa Aliyu mu ne kaan laahu lam yasal laaw fi nekk ci laaw nga ma su jóg mu ne ko woo al an kamalika ni nekkoon ci laawam nga amul benn changement ba tey te boobu saaba yu du jeex saaba am nañ Muhammad Aliyu am na kon nag ñu ngi nii laa sarika la wala sabiha amul niroot kii la niroot xam nga balaa ngay wax niroot ñaar ñu ne kii dafa niroot kii moom den du fekk kenn ba niroot kenn wala mumasira ñoom ñaar ñoo tolloo 1 mètre 1 mètre 2 mètres 2 mètres comme tolloo en fi wala mu anida ku may jàppante toogal amu fi de mu anida mooy dëngalante da nga ko def du ma ko def yàlla amul mu ànd mukk man nag maa ngi seede man Ibrahima Niass saadatan seede boo xamante ni su ma ko defee te bëgg naa ñu ñëpp nañ ko defee taksifu dafay fàggul li qaa'ilihaa ku wax saada bi ala maratibil iman fu gën a kaw ci martabaay iman moom laa bëgg nag saada boo xam ne boo ko defee daf may tax ma am fàggu mooy am la gën a kaw ci martabaay iman ma am ko ak lan wa tund yi daf koy musal min awal nii daan ci li nga xam ne mooy tiitaange sawara ndaxte képp koo xam ne amuloo tund yi doo mucc ci tiitaange sawara maa ngi seede boo xamante ni kon daf lay fàgguloo ñu am ngëm yàlla musal ñu ci tiitaange sawara ak lan wa taskinuhoo dëkkaloo ko ala faradisil jinaan saada boo xam ne moo lay dëkkaloo ca fa gën a kaw ci àjjana ji gën a kawe xanaa xamula tawhid ku la gën a kawe tawhid moo la gën a kawe àjjana kon nag nga defal ma saada boo xam ne moo ñuy dëkkaloo fi nga xam ne moo gën a kaw ci àjjana wa salaatu wa salaamu ñaar yii salaatu ak salaam yàlla nekk ala mañ may seen i nga xam ne moom moo groupé ci groupé yi yëpp moom ndaxte moom moo di groupé salaatu ak salaam yàlla nekk nga xam ne moo groupé yëpp mañ maa sa ni ñu ne kooku bàyyi mooy kan mu ne wa siru hikmati yi xereñam nga xereñ nga kay sekkare xereñ nga kooku laa wax ne yàlla na nga def salaatu ak salaam ci moom ñu ne kooku mooy kan mu ne wa nóori xalqi xam ne mooy leeru nekkite fi luy leer mooy xamam nga ci la xam yi xamee nóoru hoo awru wujud wujuda kii mooy nóori xalqi nga ne kooku mu ne wa aynihi xaynam nga kii mooy xaynam nga xam nga kële dafa am ay kii dikki am na ay kii nag bàyyi ne man de fa inna maradin an akoona aynihi man Ibrahima Niass li ma bëgg man nekk de aynam ko su ma ko defoon damay dee man xaaral ko ci laa dem ndaxte ayn mooy yi nga mën a xool ayn mii nag dafa am koo xam ne boo def ko aynal kum jëmmal kon nag jëmmi saayir bii dafa am ko jëmmal muy baat mooy na ko man nag damaa dikk nag di ayn bi kooka laa wax nag nga defal ma salaatu salaam nga xam ne mooy ayn yi ñu ne ko waaw bàyyi kooku mooy kan mu ne ataali mooy ka xam def ci laa almasaani ñaar yi kay def ci laa wax par deux kooka la xam nga déedéet dafa am ak ku dikk jàngal ñu déedéet waaw
kooku mooy taali waaw est-ce que yéen est-ce que lii li nga xam ne moo la bàyyi sëgg nii est-ce que lii neex naa ko ba kii moo mën a soo waat dama jee ba dugal ma ci kàmb rek li ma ci naqari rek dégg nga de ki nga xam ne moo taali sab almasaani fan la ko defee nag fan la ko defee bi sifaatil xaqiyati wal xalqiyati bilaay li jàngalaan ko gars yi xam nga jàngalaan ko melokaan yoo xam ne dafa nekk xaqiya ak xalqiya ndaxte wax naa la juróom-ñaari melo yële muy dund muy xam muy iraada muy qudratu muy dégg muy gis muy wax léegi nag ñu jox la xalqiya bi nga am lan ruuxu xel xol nëfs dégg gis wax kon nag léegi xam nga xàq bi ak xalq waaw kan moo dikk ramasse leen dajale nag xàq ya xalq ku leen boolante mooy ki dikk ne ahadiyatu sirri muhammadiyatu ruuhi amadiyatu jismi xilaafatu qalbi léegi nag ana nafsu wal afaq ma war a ay tatarani fa inul kul kon nag mi ngi nii nag waaw naay xam nga lii xool rek xoole bàyyi mu ne de moom moo ko jàng moom mii nii moom a taali sab almasaani fan la koy bi sifaati xaqiyati wal xalqiyati ndax yëpp ay sifa lañ ndaxte yow yi nga yii ne sifa yi ay sifa lañ ci yow sifa mooy loo xam ne mënoo koo laal te mi ci yow xaqiya bi mu yow sifa ne mënoo ko laal kon nag dafa jël sifa yoo xam ne sifa xaqiya ak xalqiya ñu ne ko bàyyi ki nga wax mooy kan mu ne sayyidil kawnayni ki nga xam ne moom dikkee mooy sangu ñaari nekk yi nekk gële ak nekk yi ka nekk sang ba kooku laa sayyidil kawnayni ñu ne kooku may mu ne insihi wa jinnihi ñoom ñaar yëpp mooy insu mooy lan mooy kii mën a xool jinn mooy lan ñu mën a xool xaalam bi ñu mën a xool mooy xaalamu nit yi xaalam bañ mën ta xool mooy xaalam ba xel yay daw ñoom xel ak ruuxu ak yooyu kon nag kii dikk nag ramasse leen ñaari alam yi kooku la kon nag sayyidul kawnayni insihi wa jinnihi ñu ne ko bàyyi kooku mooy kan mooy ne ayn rahmati arabbaniyati laa ko jëmme yërmaane rabbaaniye ji kooku laa sax ka defoon salaatu wasalaam ci moom rahmaam la waaye rahma rabbaaniya na ya wasi o rahmati wasihat kula si in loo tax ruba bi ba mu dikkee nam yaatoo mu itam mu daal ko yaatoo kon nag kii mooy ayn rahmati arabbaniyati par de la indi ñu ne kooku mooy kan bay mbay mu ne albasiru annasiru mooy fekk ñu baax ñam mu jox leen xabaar yu neex fekk saay-saaya mu wax leen xabaar yu naqari waaw góoren su ngeen jóg ci lii àjjana ngeen jëm su ngeen jóg ci lii safara ngeen jëm koo gis ko moom dafa dikk taxawaay jamaal ak jalaal léegi nag waaye dikk taxawee kamaal ba nag moom moo dikk nag kan dafa nekkoon liggéey benn liggéeyam kan dikk benn liggéeyam ci mu dikk nag wala si ñaari liggéey nekk albasiru wa nasir ñu ne quoi bàyyi kooku mooy kan rek mu ne xaadimul xadrati alqudsiyati ki nga xam ne mooy bëkk néeg ba nga xam ne mooy bëkk néeg xadratul qudsiya xadratul qudsiya bëkk néegam balaa maa xam nga li wax waaw kay may dégg xam nga lii li mbaaxee nga xam ne man dëgg am na lu taxaw sama kanam yu bëri yoo xam ne war naa ko rek ndax lii xam-xam bu réy waaw
xoolal alxadratul qudsi xadra ba quddoos dafa am xadra léegi nag am xaadim boo xam ne mooy ndikk xaadim xadratul qudsi kon nag kan la kan kaw nii qadimal Mustafa xadnaani laysa bi muhtaajin ila buraan kooku man te boo ko lay kenn man qadim la moo tax fii doo xam da nga qadim boo wax ne man jaamu yonent laa bu jax jaamu yëpp leen jaamu qadim la liggéeykat bi moo tax xam nga xamante ni Cheikh Ahmed Bamba taw na may jaam may kii daf ne man may qadim waaye nga taw na ba ko jël nag jël ko de nangu ko nangu de kii mooy xaadimul xaadiratul qudsi ñu ne ko bàyyi kooku mooy kan mu ne al muwahhid lahu mooy ka xam ne moo ko bennale ba mu laqi taqdiiri ci luñ bayal nattale ka moo ko wiital ko nga xam ne moo ko wiital ci nattale ka nga xam ne moom fa la nekkee benn du ñaar du ñett kooka laa wax ki nga xamante ni moo ko def al muwahhidu bi mu lakk taqdir kooka laa wax ñu ne ko bàyyi sa xut bi de yi ñun mas nga dégg ko xut bu ndax mas nga dégg ko xutbaali ci xutba et yi waaw léegi nag waaw ñun dañ bëggoon ñu ne ko nëpp rek bu kenn xam li bàyyi nëpp fii damaa bëgg yéen ñëpp kenn ku ne yéen a koy am ni ñu enregistré leen ko suñ ko mën a jeexal tey baax na suñ ko mën a jeexal ñoo denc ko saa ñu mottale ko ñu ne kooku man kan mu ne sayyiduna Muhammad ka xam ne mooy sang ak naag Muhammad ka naag Muhammad ka kay fi sang koo xalaa sang ak naag waxuma Muhammad de ñun ci sang ak naag Muhammad ka ci lañu mooy suñu patron foofu la ñuy jaar ñu tafal ñu salaat ñu doog a ma dem nag nga xamante ni mooy Muhammad gën a roqee na ma dëgg la de yàgg na ko dégg te mooy dëgg xam nga ñun bu xamuñ ba tey xamuñ ne yow kenn ku ne booy laaj dafa am foo xamante ni mooy sa laajukaay nañ laajee foofu allahumma salli ala Muhammad ñoom waa yonentee nañ ko wax waaye ñun nag sa nga naax Muhammad wala yi nañ ko wax loolu wala ñooy wax loolu waaye ñun mu dikkee fii dañuy wax say sa nga naax naaga bañ dikkee ñooñu kenn benn sang lañ am kooka nag laa bëgg nga xam ma defal na salaat Seydina Muhammad ñu ne ko bàyyi kooku mooy kan mooy alfaati mooy faati te wala xam ngeen ne waaw est-ce que wilaay bi nga xamante ni moom moo tëjoon ku ko ubbi waaye xanaa du ku ubbi wilaay bi ki ubbi tey koy mooy Seydina moom moo ko ubbi ñun nag dañoo xool faate xam nga ñun dañuy xool faate ci këccee numéro 1 sax ñun tax numéro def ko dañuy faate numéro 1 du numéro 1 numéro 2 duñ faate te xam ne moo dikk rek fekk la tëju woon ca kuntu kansan ka ko tëji ka kooka laa wax ne mooy Seydina mooy faate mbaa yéen nag may dégg waaye ñu ne ko bàyyi kooku mooy kan mu ne ki yàqale may xaata mu nubooti wala wilaayati seetu de xam nga nuboot dafa tëj nubootoo wilaay tëj nuboot wilaayatoo moom moo dikk ramasse leen tëj leen waaw kooku du kooku keneen waaye kon dañu xam kii kan la ki yàqale moo dikk kan mu nuboot kan wilaayatu kooku laa wax de ba defal kooku mooy Seydina Muhammad ñu ne ko bàyyi yow am na ñu mën a dégg li nga wax moom xam naa am na ñu dégg wax ndaxte xët mu boo xoolee boo déggee wasi'a kursiyyuhu samaawaati léegi nag boo war xaaral sama kursiyoom nga yaatoo na ne asamaan yaatoo ak ard loolu xam nga ne mos boo ko déggee xilaafa lañ wax ndaxte xol moo dikki lépp luy yëg-yëgu biir ca neex ak naqar xol yëg na ko lépp luy yëg-yëgu biir ca neex ak naqar xol yëg na ko kon nag ki nga xam ne moo ramasse ñaar yi kooko boolante kon nag kii dikk nag moo def xat mu nag xaatimu nubuwwati wal wilaayati ñu ne ko bàyyi kooku mooy kan mu ne al mutajalli
mooy gën a tëll fii xaybin ca kumpa ga ka tëjale ci kumpa ga kooka laa ko defal salat moom ci kumpa ga ka tëjale kumpa ga waaye yonent ba mu dikkee xàmme nañ ko wilaay ba mu dikkee ko xàmme nañ ko waaye ka tëjale kumpa nga xam ne kenn xam ko ba ma arafat ayam rab ma ta sumaté kooku koy xanaa yaakaar ne moom moo ci kumpa ah ci li ma yaakaar ba ko ah almutajali fi xëy bi kooka laa bëgg nga defal ma salat man Ibrahima Niass bàyyi nga ne mooy kan almudabiru mooy contrôler mooy settantal mbiri alaali moo xam lépp ki contrôler mbiri xam lépp kooka laa bëgg nga defal ma salaat su moom léegi nag bàyyi ko raa ci pays salaatu maa ngi dem ci pays ridwaan woo ridwaan mooy ngërëm mi ne laa yi bàyyi ko ci àlla àlla sis gu wéeku gi xafar gu jëkkëri ngërëmaa de ba xam ne waaye ci laa ma xam laahu maa xam ne mooy xasis mooy xafar ndaxte laahu maa xam ne mooy laahu ahad bi bokk na laahu maa xam ne laahu ak xasis ak xafar mbaa yaa ngi dëgg wax laahu ahad dafa am ak laahu boo xam moo ko mooy alxasis alxafaar man liñ bëgg wax ndax est-ce que li mi ngi nii mais dañ ko bëgg a wax bi ñu ko bëgg a waxee nag wax dëgg yàlla ah laahu ahad la ak laahu bi xasis ak xafaar ndax dañ ne ñaar bëre benn doomu tànk la bëre ñaar tànk ñaw moo tax bëre mën a yëddu laahi bëre bali yadaaw bëre ñaar loxo la yoroon bëre benn loxo la yoroon bëre laahu ahad bii moo nekk rek alxasisu alkafaar ah xam nga bu fekkoon ne yuuxu ñoo koy def ñu ñoo war a yuuxu waaye fii ñum fii li ko tax a neex moom nu mu wàccee rek lem gi day neex fii amul yuuxu amul dara ndax neex loo ci yuuxu dañuy dee alxasisu kafaar ñu ne kon nag mooy kan xan naatiri yi ca xam ne moo koy dimbalee bil xaq càq fan la ko dimbalee fi aalamil xëy bi ca aalamul xëy bi foofa ca aalamul xëy bi fa la ko dimbalee xàq wa ndaxte xam nga ne naatil xaq bal xaq mooy fële bay dikkee ci xëy bu nag moo ko dimbalee ci aalam fi ca aalamul xëy boobu ba tey moo ko fa dimbale wax na dëgg de ndaxte fële naatil xaq bal xaq mooy wilaay bi bay dikkee ci aalamul xëy bi nag moo ko dimbalee ci aalamul xëy bi aalamu kumpa ga ci yee ko fi dim ko dimbali ci aalamul xëy bi wasaate ak biti moo ko dimbali ci biir ak ci biti kooka laa wax laa nga defoon salaatu ñu ne bàyyi sa salaatu gi mosu koo dégg ki nga xam ne siddiqoo ki nga xam ne mooy siddiqoo nga siddiq moom siddiqam ba siddiq dafa am siddiq ci awalu ak siddiq ci àq siddiq fu ne siddiq boole nag ki nga xam ne mooy siddiqoo ah ñu ne kooku mooy kan mooy ki nga xam ne al alimu mooy ko xam bi sariat yi doxalina wax wakkat takaalif ak na muy teglent ka nga xam ko kooka laa wax ka defa salat moom siddiq nga xam ne moo xam sariat xam la nga xam ne moom la sariat laaj mu jëfandikoo sariat lam laaj ak toggalem lam laaj bi saayir sari wa nur mubin ah kooka laa bëgg nga defal na salat kana almujahidu mooy nga xam ne mu nga jaat xeex fi sabilillahi ci yoonu la wa ci lay jaat ci sabilillahi ahsana mujahadatin la gën a def ci jaat bu rafet la jaat moom xam nga jaat bu rafet mooy jaat boo xam ne nga rey ba xat da tere turuur waaye bari ci ñu defal ci màkk jaay di ko war naa yaqin ñu dagg seen bakk yi rey leen boo tax rafet na waaye jihaad bu rafet ba fan na xamee kon nag mooy fii nga xam dikk nañ bakkan yi dee nañ dellu seen borom te teeru turul jaasi génn mbat ma def fii jaasi génn mbat ma deru turul te bakkan yi dee nañ na ko yàlla bëggee kooka nag moo jihaad jihaad bi gën a rafet jihaad yi ahsana mu jihaad si kon nag allahu
maa ngay coow yépp akbaru moom mooy ponkal subhanallah laaw set na walhamdulillah laahu moom cant subhanallah walhamdulillah bukratan wa asila yépp moom buy xëy ci suba moom subhanallah alhamdulillah buñ dikkee ca ngoon ba tey moom subhanallah alhamdulillah laa ilaha illallah ñaar yëpp moo ko moom subhanallah walhamdulillah bukratan wa asila yaa ngi bàyyi mu neex boo paree nga dégg ko baax nag est-ce que kenn subhanallah xool déglu de xam nga léegi biñ dikkee dee waaxu fañ fekkee fekkin bi ak nañ fekkee kii nekk ci nekkin bi dafa doy wax subhaana seet na sara bu tudde kan la rabbil isati kee xam ne mooy bëri wér xaamaa yi moom li ñu koy melalee rabbil isati ak ni nga koy yàqare ak a jiw rabbil isati na nga koy yàqare xam nga boo yàq xam nga léegi ñu ngi ko dégg fële ñoo xam ne bu yàlla di koy feeñoon ne maa ngi seen borom ñoo ko yàlla ñu yàlla musal ci yow wax na léegi ndaxte ni ñu yaakaaree rabbil isati ak ni rabbil isati dafa toogee ñu ngi woo benn ponk naan moo ponk rek asamaan ak suba yëpp ak rabbil isati ak fi ñu fekk seet nga de subhaana rabbika rabbil isati amma yasifuun waaye daal wa salaam xaalal mursaliina moo sàngu ñi nga xam ne mursaliin yëpp salaam moo leen sàng waaye walhamdulillah moom lillaahi kenn ko rabbil aalamiin lii nag bàyyi nag loolu la def avant première mu doog a dem nag li nga xamante ni mu doog a dugg ci xutba bi xam na nga ko def tous